asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalalaat seen chaîne YouTube Nour TV tey nag ñu indi leen gan gu rëy gan gu màgg gan gu tedd gan gu nu ràññee ci yoonu Serigne Touba waaye tamit gan gu nu ràññee ci yoonu Mame Serap Fall muy Serigne Cheikh Fall Mbawar ngir jamono lënt na jamono jaxasoo na baax na dem seeti kilifa yi ngir ñu teguwaat ci yoon. kon dañuy ànd taataan kàddu yu tedd yi rotoe ci Serigne Cheikh Fall Mbawar jëmale ko ci taalibe yépp ngir lan mooy taalibe ana nan la taalibe war a doxee kon ñu ànd teewlu kàddu yi saddu lisaani nawir janaani safirmaani wasablaay sa sotola yorole xuttamay refa tak fi joor limin yaa am xafiya limin dolay loo bilaay xasraay xin itabax li tabax sraay yaa xayra rabbi xayra mu rabbi tayib taxadim baati ti yaay sallallahu alayhi wa sallam aleykum taab mu kun yeex si mbigante yaay taalibe de mooy koo xam ne kii taalibe daal mi ngi war a tàmbalee ci bëgg lu baax bañ lu bon am loo mënut ci sa bopp nga gis koo defee ne moo ko gën a mën sa digg ak yàlla nga féeteeg moom jox ko Sëñ Tuubaa daal dañu doon ab taalibe Cheikh Ibrahima daal dañu doon taalibe talabulaay bu mu soxla lu yàlla taalibe na sàkku yàlla yi kese rek bu ko defee yàlla mi dajale lépp dana ko defaluk taalibe ba noppi defal ko lu ko gën a lam leneen lañ ña ca des wuti woon te sëñ bi daanaka loolu la def ci diggam ak yonent bi bala ngaa doonub taalibe bi da ngay doonub julit boo doonub julit da ngay jébbul moo soog a doonub taalibe nag talabulaay la Cheikh Ibrahima wax bu mu sàkku lu yàlla bu ko defee nag na nga koy sàkkoo suñ mag bi dana taalibe bi day mel ne néew ci loxo yi ka koy sang du ko ne fiitoo du ko ne wëlbati du ko ne jëmeel fee da koy bàcc boppam nu ko neex mu def ko nit te dama leen ak taalibe bi fi ne yonte yàlla Muusaa ba ko suñ borom di boole xular am dem na ba doon yonante te Muusaa mosul ne Jibril mosu ko ne yàlla nee na moom kàllaamu lay doon yàlla daan wax ak moom amoon nag yonante amoon jikko yëpp ak taalibe bi la amutoon moom lañ ko doon jàngale moo tax ñu boole ko Muusaa taalibe bi nag day aqiiqa ak sariha ak sariha mooy fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun moom sariya la da nga xamul da ngay dem seeti ko xam di ko laaj mu di la wax na muy def nga di def aqiiqa nag mooy falaa tas'alnii an shay'in hattaa uhdisa laka minhu zikran loolu la Xullar waxan Muusaa dem na ba di yonent waaye da ko ne bu ma laaj dara te lu ma la sant na nga ko def waaw xam nga biñ demee ba ca géej ga donc bañ daataa sóobu jën wañ doon yóbbuloo xam nga daa rëcc réer bañ demee ba mu ne fàtte nañ ko ne ko demal jëli ko ba mu koy jëli jën wuñ tracé dagg ko fu ne ñu kii ko fu ma dem fekk muy dem nga xam ne ci maamul ayaati ba fa ñu tolloon nga xam ne maamul ayaati fa nekkan am na foofu sëñ Musaa Ka di wax ci wolofal naan diw mas na di wër maamul ayaati ba dox ay at ñu woon ko Xullar Xullar moomee nag la àndalan foo ñuy dugg ci mooy amal safina toog amal xulaama ko amal di daaru yëpp ca yoon wooyu daa amoon gaal gañ doon dugg borom gaal ga da kon dama leen di yóbbaale du ngeen paas biñ demee ba ci biir gaal gi Xullar xam ne kii defal na leen yiw te xam na lu Musaa xamul te Musaa bi yonante la woon léegi nag mu tàmbalee bënn gaal ga kii nag ne ko man mii kat damaa defe nit la àndal waaye ndekketam dafa la àndal kii yàq yi fi jaamu te kii paas mu sax dana yóbbaale mu ne ko na yoon wi yem fii dama leen lu may defati bu ci jéem a laaj dara te bu ma wax lu ma la laajut mu tuugal ko bañ jëmee ba jéggi Xullar fekk benn waay bu taxaw ci wetu kii mooy amal safinatu boobu mooy gaal gi waa amal xulaamu nag kañ fekkan mu taxaw ca jéeri ji Xullar da ko daal di fab rek dóor ci garab gi bopp bi toj mu faatu mu ne ko nag rey nit moom ci li yàlla tere la bokk man nag ndekete ki ma àndal du nit Xullar daal di nangooti ñu wàññi koo foofu mu ne ko déedéet ko tuubati bañ àndaatee ba jàll ci loolu waa amal ji daaru nag bañ fekkee miir bu daanu ba Xullar ne ko lii bala noo dellu nañ ko defaral waa ji mu ne ko nag luñ nuy fay Xullar ne ko fayuma ca dara yàlla defal ko ngir yàlla mu ne ko nag maa ngi soog a xam ne dof laay àndal taawilul hadiis ba nag moo tax foofee la ko tàmbalee leerale da koo daal di xamal ne ko xale boobee am jën wooyu nga doon seeti fekku ko ci maamul ayaati la naan ndox mi dekk nit ñi ba ëllëgee ndax gaal googu ma bënn daa am buur bu ne ca geneen wàll ga ca des te gaal yi gu fi ñëw bu dee gu baax dana ko jël yóbbu ko ca front ba ca guerre ba ñuy dem ma bëgg nag ñii dese seen gaal gi ndax ci la ñu yore seeni waajur ma defal ko defo ba mocc ko kookee mu dóor ca garab ga da ko ne ndeyam ak baayam dañuy gaay yàlla yu baax nar a jëm àjjana te bu màggee yéefar lay doon loolu yi nit des ci xolu baayam beeg ndeyam ji nag bu ko reyee mu sayit ñu bokk dem àjjana moo taxam mu def loole
ne ko kon nag asa firaaxu bay ne rek sa lu taawi la addis ba daa fa la ñu tàggoo maalam tat sa si ali sabran jooju mu ko wax gannaaw attunoo mën a muñ nan daal di tàggoo fii te ne ko nag yooyu nga may tere yaa ma ko jëkk na def yëpp kon loola bu ma ci yedd xam nga géej gi mu ànd ak moom jàll mu ànd nag feral na moom ba labal ko te nee na ko xale bi ma rey yow sun rey nañ fukki junni xale ak ñaar ngir yow ndax yow lañ xamal ne bis boo juddoo yaa koy folli kooka di def ku juddu mu rey la te sun borom mi la sàmm moo ne sa ndey wàcc ko ci ndox mi danaa la ko delloo feraw na ka doon reyee sax far moo doon doxantu ànd ak soxnaam di permanente ba ngeen sës ca fegu ca taatu këram mu jël la yóbbu xale kuñ la nàmpalloo nga bañ te yàlla ma ko noonu danaa la delloo dañ ne ko wër nañ ba gis nañ koo xam ne kii de defe naa doomam daa delloo waaye ween yi mel ne am na soog ñii di ko muy nàmpal doomam ñii di ko fay mu ne ko loolu dañ la ko defal te tàbbal nañ ne ci cin lu ñuy baxal bañ ko jubee ñu ne ko dugal ko ci cin bi ba mu la defee ci cin lëkk ko ne ko kookee la may loolu nag moo ma mayen lii nga xam ne kon kooku amoon na ak yonent weesu wali yi ak taalibe la ko yàlla doon jàngal waaw taalibe googu nag la fi Sëñ Tuubaa indi mu jaare ci Seex Ibra waaw te Seex Ibra ak Sëñ Tuubaa ku ci ne day mel ne yàlla la ko jàngal jëkk nga soog ko def te yonente ak wali yi yëpp it suñu borom def na leen ni yonente ñii mu def leen anbiya ñii mu def leen wali yi te defe woon nañu taalibe ndax sëñ mag bi da koy wax ci guddi rañaan gi rek wal mursalin wa jamil anbiya al mursalin wa jamil anbiya maan ta'allamu min aadabal ibadaati nga xam ne dem nañ ba doon yooyu te ba yoon guddi rañaan gi ñëpp dekkiwaat nañu samp fi kanam yonente bi mu jàngal leen taalibe comme yar ki teg soog a deel aadabul ibadaati keroog lañ ciy soog a jot loola di taalibe gu ñuy jàngal te Sëñ Tuubaa dem na ba egg ci yàlla mu soog koo jàngal nuñ koy defewaat yebal ko ci yonent bi ndax daa wax ne dal ni yàlla àllallahi bi laa taxarur woo mu di tax bala xam nga kon yàlla la jëkk gis ci yonent bi bi laa taxarur ni nga xam ne ay waro ki nëbbutoog mbalañ fa ngaamu mu soog ko ne dal ni yàlla àlla Muhammad waxaat li Muhammad li samadi ba nga ko gisee ba noppi nag la ko nekk ku mas a ñëw fi man nag dama noon yonent bi signé woon nan pacte boobu kenn dootu ñëw fi man te jaarut fi yow kon nag demal ne ko ne la indi te bu ko ne ñëwoon nga fi fii ne da nga ngoro fi birab nday ja bëgg la ndaw sa bëgg la ñun la bàyyam jeesul gisu ko jëkk ci mbaram demal wax ak bàyyam mu soog a kii te yonent bi guddi rañaan nga sun borom da ko wax santal mu jébbalul mu aslamtu lillahi rabbil alamin la wax mu ne ko ittabi millata ibrahima hanifa wa kaana minal musrikiin ba mu jébbaloo téew da ko wutalaat yoonum ko rek ne ko toppaatal ci ibrahima xam nga sëñ bi mu jébbaloo yàlla da ko tegtal da ko boole ak yonent bi yàlla Cheikh Ibrahima ba muy jébbalu daa jëkk gis na yàlla ba noppi soog a gisaat Sëñ Tuubaa ndax ba muy wax Sëñ Musaa Ka da ko ne mas nay xibaaru jébbaloom bay wax ne yàlla ma ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar Sëriñ Maxtaar Ture fa jaar leeram nga woon ko ay pexe te gis nga ba mu jëkkee ba mu daataa ñëw foofu sax dañ ne mu daal dem Tayba Dakar ngir dégg Bàmba dafa xaar fekk na sëñ Tayba Dakar ci mu jàng lay xamee pexe xam nga kooku ci yër di wax lay egge kenn nag yëg di wax la doon seeti waaw nee na nag ba mu fa gisee nag sëñ Tayba Dakar ci mu jàng lay xamee pexe ba muy jàll nag la soog a gis Cheikh Adama Guèye sànni mbiram daal di ko ngoy mu woon ko Bàmba mbërë mu rëy sëriñ bi naa ko foofu fexe ñoom it sëñ bi leen yónni woon kii ngi koy wër kee di wone boole ko ay gindi yu koy gindi si nga xam ne ñoom la topp di leen wër ba bu mu egsee ci sëñ bi ñoom it ñi ne daanukat gi mu doon def ak ni mu wane ci yoon bi daal dem naan sëñ bi di ko ponkal ni mu toll ci jëmmam ponkal mu toll ni sëñ bi tuutee daal di ko booleeg moom wuur kii ñi nga xam ne dañuy yenoo ko gàddu te eggagun bu gisee kenn tax a jóg duñ xam na mu koy def te yéeri sëñ bi doo nga lay yoral maa leen xeetu ki may wër a ngi may xeeñ ci yéen te ñoom ñoom dëkkan koo ci bonoon sëñ bubbu sëñ mag bi moom gis sëñ bi suñu ko bokk foo ne doo xam xet ga waaw nga xam ne kon tegtalu yàlla leen boole loolee nag ba mu ñëwee nag sëñ bi ne leen ku ngeen àndal ñu ne ko kenn ba mu ñett yoon ñu ne ko kon àndal daa wérut mun leen na ñëw ba mu egsee dañ ne sëñ bi sëñ Bàmba feeñ nga de da nga mel tey ne benn fanu weeru koor nga xam ne kon koor dana mel ne dana yàgg naa bari coow te sëñ bi da ko neen bu ma feeñal mu ne ko danaa la weer ba nga mel ne benn panu weeru koor li nga yor da nga koy bi jox ko gars yi te sëñ Musaa Ka da ko wax daal ndax nee na keroog tuuti mu ñëw fekk sëriñ ba lëm mbiram ba kenn du mos ci baatinam loolu ca bis ba ñuy texe nga xam ne da koo nara naa denc ci delloo ko moo tax man leen sikkarkat yi li ñuy wax fi ne daa firi ñaari côté Cheikh Ibra Fall yaa wane Bàmba kii nga xam ne mbaa xam nga mooy njëggal waaye mbaat day am ndigal dañ koy bàyyi mu soog a jéggale yaa wane Bàmba kii Bàmba nag yaa ko wane
delloo ne ko yaa ko wane ba mu ba ndax naroon naa làq mbiram dem yaa ko wane ba mu ba mu yebbi yoonu nga xam ne yaa wane Bamba ji day fone ne yaa wane Bamba yaa ko wane ba mu bàyyi dem bi kii bàyyi mba sañ a jégg nit yaa ko wane man salla si yesoo indoo ilaa biis nii xam nga yesoo ilaa biis nii nga xam ne day am isnu soog a def taswa kii bàyyi mba nag da ko ne yaa ko wane nga xam ne sëñ bi ñaari yoon lay kimbili mel ne li ñuy wax ci wote yi bëgg a xew rek parrainage yi dama leen parrainage doo xam dañoo pare ci yéen wala dañoo pare ci nañ leen def wala ñenn ñi parrainage lay tudd ci ñoom ndax dañ leen di parrainé moo day bari lu muy signifié loolu nag fa la yëf yi tàmbalee boobee nag mu ne ko tànku yàlla lay topp ba mu socc si jëm ji sëñ Bamba mu ne ko nag yàlla lay wut ku ma eggale ci yàlla mu ne ko maa ngi koy soog a dégg ci sa gémmiñ ji mu ne ko damaa topp tànkam ba mu socc sa jëm ji boo ma ko wanee ma jàll boo ma ko wonu yow laa koy jàppe mu ne ko loolu maa ngi koy soog a dégg bi ñu waxee ay coow ay yoon nag yëf yi taa dëkk mu xam ne kii dootu dëpp yem na client bu mu yekkale mu ne ko kon nag loo fi amut ci yow la chef bi ne ko kon lu ma fi amut dafee nekkut mu ne ko loo fi amut ci yow la sànni ko aw simiñ ak pëgg teg chef bi nag nee na ba may liggéeyal sëñ Bamba tëppale wu waaye ba may fay naxuma ndax ba mu jébbaloo donc da ko ne li nga ma àddina di soxlawuma ci dara taxul ma topp la loo ma jox daal denc ko ba ëllëg bu saa taxawee kuñ ci dimbali ñu xam dañ koo dimbali te dégg naa bi yëfi mbooloo meeg yëfi bi ñu ko toppee jéeri daa mujj ne sëñ bi mbaatu lan waxante woon da nga caa génn sëñ bi ne ko sa dara gisoo ko de loolu waxante woon daal loo gis ceet lu mu bari daal sa faxa siiti woom ci sukk jébbul ga loo fi am ci mbooloo loo fi am ci àll ak mbooloo lu mu bari loolaa la ko may xam nga kon noonaay yëf yi te sëñ bi ci boppam it ba mu defee ba ak njébbalam ba mu noppee dana yonent bi fàggul na ko fa yàlla lépp la ma doon talabtu rasulullahi li fawqa madlabi minallahi rabbi war a jaalam yu xëyi bi waaye ba ko sëñ bi santaate dama ne mooy delloo na ko ani jasaaka rabbun adaka fawxal mu naaka yomal jasaay fawxal mu naaka xam nga bu daje fawqa madlabi danañ egsi ko waaw kii fawxal mu naaka lay am kii am fawqa madlabi ko waaw te yonante bi suñu borom da leen a xamale ne yonante bi da leen ne woon in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uunii yuhbibkumullaah bu ngeen bëggee yàlla bëgg leen topp leen ma yàlla ne ko wa in tutii'uuhu tahtaduu ku la topp dana jub mu ne leen muy mel ne day laajaat suñu borom ne ko bu ñu ma toppee nu ma leen mu ne ko fastaqim kamaa umirta wattabi' ma'aka waaw sëñ mag bi ne ñi yeewu te ami xel ñëpp de toppi nañ ko sawi aquuli nahji rasuuli maa yalqaa qawli maa yalqaa xafaay ñu ne ko yow mi day mel ne xanaa am xel ñu ne ko sulle bëriwul de mu ne sàkka aqli saara misla la wax yi wa kaana lii bi maa yusirul muhyi xelam mi ba ca yàlla defagut muy widd band moo fooxo wilaay ak yonante yi kon nag bi mu nekkee parrain enregistré kon doo xam nu muy toll ñu ne ko kon daa mel ne fa nga daan tibbee kon dana rëy de mu ne leen lubbi munawwirun bi nuuril wahyi wa xaadili xayra ulumil muhyi fa leer yonent yaag xutbu yaag yañ denc nga xam ne xëjagut ci bopp sax fañ ko denc fa lay tibbee li muy leerale jaam yi lub bii mu nawirun bi nuur waxaate xerum uróom muhi te lub bii mooy xelum biir mi yàlla denc nga xam ne fi ne bu ñu la doon wax jógal tóori ndox wala jógal naa ne yàlla du ko wax nit mu wax la ko da ca la koy dugal mu nga yëg ko waaw mi ngi mel ne yonent bi mu ne nit biñ ko ne nit nga comme nun rek mu ne xul innama ana basarun mislukum waaye yow haa doxal suma digg ak yéen te bi ko technologie indee ci weñ yi yoo dox na diggante téléphone ak weñ yi ci des ba buñ la ne jëlal numéro yi banque boo dem mu jox la loo xam kon bokkut ak weñ yi jaay sàpp nii moo tax nag mu ne lu bi mu nawir bi nur xaadli xeer ulóobi muhi te yuuxaa googu liñ ci mayub liir donc moo tax bi mu sexee wenn da koo manga wolu ko xam nga mënoon nag bi mu ko sexee mu wol ko de waaye yuuxaa lañ ko jox wàlla mu manga ko loolee nag ca la yëf yëti bi ñu ne ko kon nag mel na ne mu nawir bi nur we xaadli xeer ulóobi muhi kon sag leer xanaa dana mu ne lam yanhu samsu kalkali xufóolu wala fi yanhu xamari ufóolu fala ma afala ji Ibrahima doon wax nga xam ne bu jant ba feeñe ba biddiw feeñe mu ne mooy yàlla biddiw ba suux mu ne yàlla du suux weer wi feeñaat mu ne kon kii bii gën a rëy na nga yàlla kooko soowaat mu ne yàlla du so ba jant bi génnaat mu ne kii na nga ëpp leen fopp te daj monde bépp nag mooy yàlla ba mu suuxee nag mu ne soog ne sun borom wan ma sa bopp ca la ko sun borom soog a leeral li digg mu te ñi fii tegaat yi yooyu ñëpp ittabi millata Ibrahima aniifan lay wax boo demee màkkaan maqaam Ibrahima nga fay fekk nun ñi bi Sëñ Tuubaa feeñal yoon yi am Ibrahima la nu boole fii ne maqaam Ibrahima ne feet waaye soorooru Ibrahima taxaw fi waaw te dama leen màkk daanaka ak taalibe bi dong lañ fay jàngale jigéen ju nangul jëkkëram ak doom ju nangul baayam ak taalibe bu nangul sëriñam ndax yàlla ba mu defee xalilullaay Ibrahima def xaritam
day mel ne dañ koy Iblis da ko wane ne ko bi Ismaayila juddoo sa xarit ba sa néeg ba keneen sanc na ci mu ne ko ku ca sanc mu ne ko doomam ja mu ne ko maa ko gënal doomam ja mu ne ko doomam ja kay nam cay ngaf ngafee ni mu ko bëggee woo ko ni te xam nga dem na ba am luy bëgg a jege ñaar téeméer soog ko am soxnaam am juróom-ñett fukki at ba ñuy alagi waa kër Lóot lañ ko may la leen suñu borom ne malaaka yi jaar leen fa joxal ma ko doom wa basanaa bi xulaamin ali bi bañ fa jaareen mu reyal leen nag bu baax ñu ne ko nun duñ lekk ay malaaka la suñu borom dana nañ fi jaar bégal la may la doom rek Aajara dana xanaa màggatum juróom-ñett fukki at ku gisatul póos warta mën a am doom mu indisposé jigéen ji ko dul def waaye li yàlla y posé moom seet cëggu ko ci lool ñu ne ko yow loolu yow la jaaxal waaye jaaxalul yàlla ca la amee doom jooje ba mu ko ëmbee nag ka ko indi woon ci kër ga daal di koy tàmbalee siis ak féere sun borom ne ko génne ko ba mu ko yóbbu màkkat ci digg àll ba la ko wàcc rek ba waaye dina xëyra siisa le baytikal maaram mu ne ko kerte leen gi nga may wàcc dara amu fi mu ne ko ndigal yàlla mu ne ko yàlla sa sang ba de lu mu la sant boo ko nangoo nangu naa ko fa la desan moom it nga xam ne kon jigéen ñu nangul ab sëriñam daal na fay feeñ ba Ismaayila juddoo booy kii itam fa mu nekk bëgg a naan mu nekk ci àll bu da nga xam yow mi dëkk Ndar da nga xam wetu Roosa da nga ci gis foo xam ne bu tisbaaree boo demee da ngay defe ne fee ak dégg fa ne te boo demee muy xorom soow ndox du fa ne boobu nag Safa ak Marwaat moom la soxna si doon jaabante bu dawee ba àkk doj wali seen la fay melax mu defe ne ndox la du doonum ndox mu wàññi ko dawaat àkk yi du doonum ndox ba mu te sonnee nag ba def ko juróom-ñaari yoon yàlla def far fii Ismaayla doon wéqoo dong far testana moo bënn dex ga moo bënn géej gi ba mu ñëwee te bu ko newul woon sam-samit ndox mi day wër ba tey te dëkk boo fi dem màggalam wala xewam balaa màggal gaa tax ñu ne ndox mi manqué na sam-sam nag ku dem da nga fa sangu jëkk soog a aj da nga ci du yóbbaale te tax ndox ma jeexut nga xam ne kon ku ko newul woon sam-sam dana wër addina bi waaw léegi ba Ismaayla demee ba màgg la ko Iblis nag xamal ne ko nag sa dëkk ba sa néeg ba keneen sanc na ci sun borom nag ne ko kooku man la gën a bëgg ci kooku mu ne ko nag kee la gën a te ñooñee sax ba bañ maye Ibrahima doom ji ba noppi dañ ko ne dañoo yebal ci dëkk nag nu di leen war a aala gi mën leen am naa fa doom ñu ne ko mooy Lóot xam nañ ko te am tar naa minu mataran fa saa mataru mën sérée na la leen sottil xam nga bu ñoree fa la góor jigéen tàmbalee soxna su Lóot ak doomam dañ daan def bu góor ñu rafet ñëwee ci dëkk bi bu Lóot amee gan ñu rafet bu dee bëccëg dañuy taal xëppaat ca ndox ne leen bu ngeen séenee saxar su bari xam nga jëneeru bëccëg doom xam leen ne gan a ngi fi bu dee guddi ñu taal ne leen bu ngeen séenee lumière bi léegi nag bañ ko defee nag xamal leen ne ay gaa yu rafet ñëw na fi ba ñooy ñëwee Lóot moom xam ne ñii ay malaaka la mun leen jigéenam doomam yi sax mun leen li njaalooy bon te ngeen di dem ci ñii te ba fi ñii ñooñu lànk ne ko ñeenu gën a ñee ne ko sa digg suñ digg ak ñee moom génn ci yow daal bu guddi gi bu xaaju guddi jotee na nga génn dëkk bi wala mu yàlla tafit mayinu la sax nga geesu te soxnaam ak doomam dañ ko ne ñoom ci ñi ñuy alag lañ bokk jër nga di jéem a soppi te xam nga nooyu nit doomam ja loolu la ko suñ borom wax ne laysa min ahlika innahu amalu min xayri saalih nga xam ne wala amalu saalih ca la baax te loola tax Ibrahima ñaanaatal ko njabootu rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata waj'alna lil muttaqina imaman suñ mag bi ne wa hab lana zurriyatan tuddimu alhamala saalih yaa xadimu suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja bil tajtahidu moo tax bi sëñ Baara toogee Alaj Baara daseeg bor Obama toog dama ko ne la sëñ Touba ñaan Ibrahima ñaan ko moo ñëwaat ci yéen ñii sëñ Touba da koo ñaan mu ne ko waab lan suriyatan tuddi ala sali yaa xadimu suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja bil tajtahidu ma ne ko fi ne ñi magi murid yi jëkk a faatu ku leen yoon bu doomi sëñ Touba yi jeexee yoon wi da tas duñ ko gëm tubaab yi jëkk a faatu ca Amérique it ku leen newoon maison balaas teenuwaar dana ca dugg duñ ko gëm mu ne waaw ma ne ko kon nag du Barack Obama Baara la ak Obama yaa ak Obama la sëñ bi te sëñ bi dana fa lay sa yooju bu sawaadul gis bi safaatul fata wasoo al fam falaatu dax ndas mi yaa nabi li adama tibaax ma aqulu falaatu xassis fadl rabbin xataala bi si taqadumen fatacala isrubama urifatul mu waqara maa xaaba aman xabloo waasura fatallu xat yabdu amamal wabi wal fadlil waa bi la tali ñuulub der du tee nga mën a doon ku baax du tee nga am ci cër yu mag gaa yu baax yi daan am waaw te fi ne dama leen ne donc ñaari appareil yu bokkul fréquence mënoo leen a boole mu génne dara te fi ne boo dem noir takub tubaab bi noonu ngeen am doom nga xam ne kon bu couleur bi bokkut appareil ñu mën nañoo composé waaw la yàlla denc fee def na ko fi loolu donc mën nga ko cee xool waaw te sëñ bi dañ ne nag ña jiitoot bu leen jàpp ne jeexal nañ li fi yàlla indi woon ba ñu mujj mën nañu ci am ndax bi bu set mosey ban da ngay jëkk waaye balaa xéewal am waame daa sotti ko mu ne nag li ma gàttul jéego wala ma sama der ñuul bu mu tee nga jëriñoo lii ma la wax
fala tadah nasmi ya nabi li adama tibaahi maqul fa lay sa yooju ba sawaatu jismi safaatu fatawu so al fami loolee nag nga xam ne kon ñoom ku ci ne parawaaral na waa këram moom ñaan ñu bokk ci ñu baax ñi ba tax na nee ñu def doomi lóot ja nooy ñu def waa kër lóot ak nee ñu def doomi nooyin ji bokkuñu ci te seen soxna yaat gis nga alxuraan tëggu leen di imraata nooyin wa imraata lootin kaanata tahta abdayn min ibaadinaa saalihiin fa xaanatahumaa falam yughniyaa minhumaa shay'an wa qiila udxulaa naara ma'a daaxiliin xam nga la ñuy taxaw comme yonent sawara lañ jëm te soxna Firawna moom ma nga jëm àjjana rabbi ibni li indaka baytan fi jannati wa najjini min fir'awna wa najjini min qawmi saalimiin nga xam ne moom bu ma saa di tëddëkkee yàlla day indi mbaam ngonk mu mag soppi ko jëmmi soxna si mu tëdd ak moom fanaan si te ci kaw mbaam la fanaan kee mosu koo jege nee ñu moo Mariama mi jur Isa su yant bi lañ leen dencal ba ëllëg nga xam ne kon taxaw ko maanaam li ma leen naan boo sësaloo boo sa kër sësi ci banque te wéru ci woo fa doo fa am dara sàppi si boo fi sësoog mbagg ku reer ba regg te réerut buy géex meccu ngay def taxaw nit ki moom bokk ak moom ci li mu nekk da cee nekk fo ak taali bi nag loolee ko sosoon waaw nga xam ne biñ ko ne état bi millata Ibrahima année fan nag moo tax wa maa kaana minal mushrikiin yonante bi sëñ Tuubaa gis nga li mu waxal yonante bi foofu gis nga li ko yonante bi fay Cheikh Ibrahima gis nga li mu liggéeyal sëñ Tuubaa gis ni ko sëñ Tuubaa fay loolee nag a dig taalibe ak taalibe ku baax ak jub nag du fi jóg ba mukk wa man tabi'ahum bi ihsaanin ilaa yawmi diin daal la alxuraan wax fa gaa yu baax yi jaar nag la ma leen mayen du jeex tëjuma bunt bi yoon wi tëju te yàlla du fi jóg loolee nag moo dama leen àddina mënees na ko ci seet kenn ku sa maam wala sa baay faatu yóbbaale toolam amut kum sakk yoon wu amut ko la fa sa baay daan yóbbu daal wala sa maam waxtu woo ko bu tawee nga ba tooy nga yóbbu ko fa bu loolee nga da nga fa toonee luñ tool wala ko te yàlla gën a tooyam nawet. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo muy kàddu yi tedd yooyu rote si Serigne Cheikh Fall Mbawar ñu ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu ba naal yi nga xamante ni naal na ko ngir liggéey ko ci yoonu Serigne Touba bi yoonu maam Seera Fall gi suñu borom may ko mu yeggale ko nam ko soobee ànd kaak mboolem Baye Fall yi ànd kaak mboolem mbëri yi si daraje maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñu leen di jox dig daje ak beneen kilifa incha allahu yéen ñi nga xamante ni nag abonné gu leen seen chaîne YouTube dem leen ngeen abonné te ngeen bës si cloche boobu muy cloche de notification yi su ko defee du ngeen raté benn ci vidéo yu ñuy dugal incha allah kon ñu ngi leen jox dig daje ba beneen.